nurul huda feyna sodan sidi ba mayne taxeñel leen yen binde gi sop bara am da ngeen deke elina sidi bara mayne aw ci digi manding mardog la ngere sen tude kala mayno moy sa setas sidi bara amane balen jikoy prof day mabbu jeuf direk ki ma so delen gërem bar mi len won sidi barhama bama fo chamen sama makan jëm si njawara an bangi may tourne may jeex sidi bara amane fala fek cheikhou fay banjul mu ma temem lone abal fay lu ñew na sodan sidi bara amane cheikh ak manan gëntena man pak bu yim boti mbot bo kay bu jëm ci sodan sidi bara amane cheikh ak manan gëntena man pak bu yim boti mbot bo kay bu jëm ci sodan sidi barhama ibu jufan konan bay cheikh wax ma pak bi gar gamuy coste ndama presenté garba Sidi bara amane mune ma keur bu soufflé nit ñe bo bandor mané barca tew ja garba Sidi bara amane mune ma keur bu soufflé nit ñe bo bandor mané barca tew ja garba Sidi barhama bañu digi batu layla aba nit ñe bo bandor né abal faylu ba nga ñassel Sidi bara amane Ibrahima Diou dotu lo nopi filek ba ngay de pitam mu yong ci bolay sap Sidi bara amane Ibrahima Diou bakal barama milay rosele yaram ba nga bo niou dor Sidi bara amane xamon nañ ne ker bu jant fenke ñesam dana leer mam aji ñes bana fimbeur mo de barhama bay Sidi bara amane mam aji ñes mbala chambal gi mbanga jinn mu mag wi yañu tere de ci meya Sidi bara amane mbal mu japp gene kalite gen borom man tambal borom jeug mu royeta Sidi bara amane jël jël qattari gi billahi kendo Sidi bara tinkilim ba moranda yi sidi bara amay ya fi ñagon ñag wi bako gañi top ñag way jiir cheikhou suyo ximay fo ñu reeron sidi bara amay ñepp ci duggu bula taxé soobu bi bi dalay leer ndo am ko man ta fañ mar sidi bara amay nen buy jeer junne ci ya jar taxay ma gañi sikar leen jemi arim biram day for sidi bara amay nen buy tebantu ci doj bax da buy tebiten fode al ko ñuy weddi suñ bay sidi barhama kon lek leen meñe mi ci tol bi te doli koy leem borom tol bi janung yeen moy sidi barhama man de sant na la barama domi abdallah yañu tere de ci me sidi barhama sire sanan to kanjal tuba bi ya nan la merci way olof ya ne la jureje pol ya nga nan yara ma gayna ko enimbara domi abdallah li nga def ci dun bi reyna sidi barhama bay bay ya waccun ca tayba bay ya waccun ca kosi tal faydu ko ma melni waame yermande yalla ji do ma sidi barhama barama ca lewna baye ngay wey sari man waslal qawani waqt din zikral ahani warmi bi bil din qisani waslu maftum majinani wal malai wal makani min kiranin aw mabani kulladhi way kasrabu kulazi way kasrabo sidi barhama baynani inani qabla al baraya hubbu suglul jinani fa huwa akli wa sarabin wa huwa dini fa jinani sidi barhama masako jildi jiharan
Asidi.